parce que man moom awma problème mais man ku ma wokkuma xuri la man je pardonne pas man bu ma gisee ne yaa ngi may gaaral man bu ma ñëwee duma la gaaral damay ñëw jaar si digg bi ña la wàccal loolu moom boole woon ak Makoy bu démb doon tey du laaleeg man dafa toog TikTok am di gaaral nekk ci heure bi di kaa nit ñi man sama passeport yaa yor képp ku ma mu saaga damay wàcc foo mënti nekk am naa sama xaalis am naa sama passeport dëkk boo nekk ma wàcc foofu c'est très facile nga toog di taf nit waaw yi affaire dof yi mooy yéen di taf nit ñi képp ku ñuy taf na ma defal procuration fu nit ki nekk ma fekk ko foofu waaye yow di xaawi sotoo nit ñi di ne ko jamono jooju te Kaliphone rek kay taf ma ne ko sëñ bi kaay c'est parce que jamono boobu maa ngi joteeg Rox mu bëgg jàppale Rox xamul lu muy teewee muy gaaral ma ne ko sëñ bi Rox su fee laa koy teg yow kaay viens si la taal sama live 6 heures du matin ma ne ko dama gis gaayen boobu di gaaral Makoy saa waay dégg naa da nga am moonin wan ñu sa moonin da nga amay boulangerie filmer ko wan ñu oto yi si la déclenché wajajajajajajaja jaar si turam ma jékki-jékki nelaw yow ay midi rek mu wooma ma décroché mu ne Kaliphone saa dañ ma yóbbee ay daggit ñi ma fajaa bi danga ma yaay vay Kaliphone yow sama boy nga yow si ñu gën a ñëw laa gi ba may invité waa Pastef yi dañu waa ne lox nga invité Kaliphone ma xeex ak ñoom ma xooy ak ñoom ma ne ko sëñ bi yaa génn gaam jàmm lañ sekkoon salaam lañ sekkoon yaa gaaral man góor duma gaaral mais gars yi comment ma ne ko sëñ bi yaa toog fii naan ay taf jamono yi Kaliphone rek ay taf si TikTok bi boo nekkoon ci sa coin di def say jeu wala di ñëw di waaraate man duma mës a wax si yow mais ba nga ma gaaralee laa dugg say 18 waaw mu sax sàpp mu ne yooyu ngay wax si téléphone bi yaa ñu xuyoo bu yooyu ma ne ko sëñ bi man dama laa lijjanti nga am ba yooyu sama adresse mun naa la ko jox mais da nga jox sa adresse non barki sëñ Babacar Si naa seet barki sëñ Babacar Si naa seet ma ne ko des na si yow mu ñëw àjjuma dinaa ñëw kay dinaa seet ma sànni ko sama adresse mu jékki-jékki ba ngoon mu waan moom dama yéeg sax xawañaa sax doo mën a ñëw sa kër parce que violation domicile est-ce que mën nga ñëw hôtel sàngam ma ne ko yow bëggoo ñëw sama kër man ma ñëw hôtel sàngam sëñ génn si li nga ne mu ne wax nga dëgg sax yéeg doo ma ñëw sa kër doo ñëw sa hôtel yéeg sama nañ daje Champs-Élysées ma ne ko ma jógee Poissy di Tambambalu ba Champs-Élysées à 2 mètres sa hôtel bu ma fa jotee woon ak yow police bu ñëwee lu muy njëkk xool foo jóge day xam ne yaa déplacé wu ay kilomètres yaa fekki ma ne ko sëñ bi daal bu dee ponkal nga fekk si ma ok cawli na ko saa yi jékki-jékki rek ne ma dinaa ñëw may maa ngay xaar ma génn taxaw di live en direct di won nit ñi weeru koor ma jóge sama kër live romb benn fii naan sama gars yi gis ngeen kanaara yi ngi nii di sangu lii amul Sénégal de ay kanaara yuy sangu Sénégal kanaara bu sangu dañ lay jàpp def la dëxin jóge foofu ci kanaara yi dox ba timis ci waaj a jot téléphone bi ma doon live puce bi si nekk ma def non dérange ku ma woo daf may rejeté direct nekk saa waaye seetaan na live bi ba jékki-jékki attends ok ba jékki-jékki ñëw foofu di ma woo mais bu ma woowee téléphone bi non dérange la nekk téléphone bi da koy rejeté ma live ba nit ñëpp gis bus bi daf ma ko raté ma taxaw foofu di xaar bus pendant 10 minutes jékki-jékki taalaay fam ay Kaliphone tapet la ñëw naa foofu ci kanaaye yaa ñëw ma woo ko may coupé ma ne ko mais fan coupé téléphone bi am sama puce bu ma nekkee sama kër dinaa am wifi mais boo génnee ci mbedd bi sa 5G moom ngay branché léegi boo génnee sa 5G di live
boo deful mode non dérangé nit bu la woo day dagg live ba kon boo ma wooyee du ma ko ma sax mën a gis man kay jox naa la sama adresse bindal la 24 places te adduna yëpp xam nañ kër Kaliphone fii la yow kay jaru ngay dem si Canaries yi man dëkkuma si Canaries yi fii ñu ñëw naa si Canaries yi ànd ak 4 naar ma ne ko saa yi nag yaa ngi may doog a wane nag tàppet nga nag ponkal bu toll ni yow Kaliphone ak nu mu tuuti nga wax en direct devant tous les Sénégalais que ñëw nga pour ak si Kaliphone ànd ak 4 naar non Kaliphone est fort non Kaliphone est fort sincèrement parler Kaliphone est fort te moom moo ko waxal ba foofu mu ne ñëw naa ànd ak 4 naar si Canaries yi waaye yow yaa ngi ne da ngay àq si Kaliphone da ngay jotee Kaliphone naar yi luñ fay wut pour fay naar pour di xeex ak Kaliphone loolu nag wax dëgg fa yàlla ngóor a day des man bu mu ne woon damay ñëw moom dama ànd ak kenn coow li ne kur mu jékki-jékki naan rek seen Babacar Sy kii dinaa ko def yu métti ma ne ko xeex nga may woo sëñ bi xamoo sax koy xeexal na saf mu daal di door satellite ndeysaan dégg naa yaayam gaañu ne yàlla ko yàlla yërëm xeex moo ñëw te moo ko loo ci góor bi danga koy gar xeex bu ñëwee moom bul à tout moment sa papa day ñëw sa yaay day ñëw xeex la ku bañ sa papa ñëw sa yaay ñëw bul xeex ma jékki-jékki affaire yi di wadd yaayam di dox gars yi filmé ko envoyé ma ko ma ne ko bal am na tit combat bi tey laa koy gañe nice parce que kii bu ma ko tegalee vidéo yaayam bi rek day xaru ak yeneen témoignage yi kër gi ak seen kër ak filmé kër yi ak filmé néegi ma ne ko dootoo ko dolli man sama combat dama ko mën ma daal di ñëw jékki-jékki rek ne xool leen rek wane maire bi naan mu ngi dem bitig jàllo ba mu ngi delloo ban bi affaire yooyu yow mi naan maire bi décédé na Kali wax naa léegi maire bi décédé na yàlla na ko yàlla yërëm man sama yaay décédé na chaque jour nañ koy taf fii di saaga kon bu leen naan maire bi décédé yàlla na ko yàlla yërëm wax naa ko léegi wax dëgg fa yàlla ma commencé taf ne ko maire bee ngi nii de gis ngeen ko jooma ma ngi toog di jaay joom ba ñaaw am nay boulanger am na kii maire bi pour mu toog see sax foog mu dem si jàllo pour le photo bi àbb ko affaire bi nag xam nga loolu day laal waa ji gën a dee rek naan day déclencher justice léegi waxatul ay doole waxatul leneen jékki-jékki taxaw jël naa samay avocat dem naa office dem naa tribunal procureur ma ne ko salaamaaleykum doo ko def ndeysaan daaw la woon ci weeru koor bi ba weeru koor ñëwaat na def na 1 an xanaa loolu mooy dossier classé sans suite dossier 1 an ma ne ko waxoon naa la ko man sëñ bi sama combat ko si dugg da ngay mujj gaare da ngay mujj toog mu jékki-jékki jëlaat yoonam jël sama vidéo dugal ma si kontam defal ma genre documentaire def ordinateur dugal si sama gàlle fi ma dëkk ma ne ko lii rek jox na la tort boo demee ne da nga porter plainte nga jëli di sama gàlle fi ma dëkk nga def ko vidéo dugal ko sa compte TikTok loolu bu ñu demoon police rek dem leen ne xool leen TikTok am sama kër la dugal menacé ma ñëw ba sama kër kii xuloo la xeex la mu daanu côté bu ne ni ko bu dee fayoon nga si avocat yi amaluñ la njëriñ bu doon demoon nga si office tamit office boobu amalu la njëriñ parce que man office andiwuma si réew mi te du office may génne si réew mi boobu ba léegi maa ngi bëgg a yàgg si réew mi wax dëgg fa yàlla bon après nag mu toogaat si TikTok bi di defar war mais après si la ko ñu bëri désabonné si la ko ñu bëri seetaanatul te benn instant mu ngi doon woo ay MMK di invité gars yi di def ay débat ñëpp gis ko c'est un gars sérieux mais bu mu duggee si man la ko nit ñi commencé naan kii mooy diw boobu la yàqule waaw boobu la jékki-jékki son makooy boobu la ko sànni ca xaj Sénégal la ko ay soo ma ndeysaan waaye makooy waaye ndeysaan barki sëñ Babacar Sy barki sama ko saay affaire yi du doole pexe la Power on Bluetooth mode loolu yëpp mun naa ñu ma gën a métti
yi ma gën a métti